pourtant nag man je pense pas xam nga man moom yàlla dafa dogal nit ñëpp laa man aw ma noonu wala bu ma ko amee it yëguma ko vraiment je dérange personne Wally sama rakk la sama jarbaat la sama sët la sama xarit la Wally nu ñu bokkee dafa compliqué dafa jaxasoo d'une façon boo xamante ni ànd rek la ñu war a def muy xale boo xam ne nag bu ñu àndee yëf yi mu naay c'est parce que c'est grâce à lui parce que bu ñu taxawee esthétiquement maak Wally bu jafelee rek dafay compliqué tu vois parce que Sénégal xamuñu ñi ci ginnaaw musiciens yi ci réew mi ñooy créer woykat yi mais Sénégal woykat yi la ñu xam woykat bi la ñuy bëgg woykat bi la ñuy tàccu woykat bi la ñuy teg ca kaw ña ca gannaaw duñu dara alors que liggéey bi yëpp ña ca gannaaw ñoo koy liggéey donc Wally ba abusé woon ci loolu ba suñ ko conseiller du ko nangu kon du demee noonu tu vois mais le fait que moom muy nangu ñu ne ko non mu accepté ko ñu ne ko defal mu def mais loolu la ko yàlla di fayee ba affaire bi am résultat tu vois xam nga ne Wally dinañ def produit liggéey ko ba produit bi jeex du ci xam dara day ñëw ñu lan la ñu ne ko lii la lii ngay way fii nga koy wayee fii nga koy tëjee ak simplicité am muy wax waaw amul benn problème ok amul problème léeg-léeg mu ne waaw nuñ ko defee ni ñu déglu ko moom it parce que moom it daf cee am cër bu joxee idée moom it ñu partagé ñu xool tu vois mais xëccoo du am ba ñàkkante di am donc loolu yëpp moom ci moom la quoi ci moom la ak tamit liggéey bu ànd mais déranger bi moom man gëmuma loolu. mais Youssou si c'était le cas nag. non mënut a nekk loolu mënut a nekk xam nga li tax man ku ma déranger man bu ma lay déranger du ma yëg na sax maa ngi lay déranger man li ma yëg bëriwul Amina man li ma yëg bëriwul ndax billahi lazi laa ilaha illa huwa li ma xëy mu may métti dara bëriwu ci man dara méttuwuma te ñëpp laa yemale boo gisee ma je suis à l'aise ci Faramareen parce que Wally ba ñu kii ci gën a suufe ñëpp laa yemale xale bi gën a tuuti ndax nit la yàlla wax fonkal te ñun ñëpp ay doomi aadama lañu ay nit lañu ba tax na li ma séq ak Wally ak fi ma Wally teg foofu la ma ñëpp teg waaw boo nekkee ci biti nag da ngay foog ne peut-être problème day am wala xëccoo wala non parce que man je gère pas Wally ci côté business ci côté contrat non man géré wu ma loolu ci Wally man je gère ak Wally côté artistique tu vois je fais partie du team studio tu vois ci studio bi la ñuy liggéey man ay woye ma ñor ak musique bu neex tu vois donc la nit ñuy yëg xëccoo ba indi ci am man nekkuma ci quoi. mais mën nga ñu wax tuuti sa relation ak Soxna Aïdara. waaw ak soxna suñu jabar la di xale boo xamante ni tamit ku baax la xale bu baax a baax parce que gis nga lu am rafet Amina bu amul woon rek ñaaw te nag góor yi sanc kër waaye jigéen a koy gérer soxna mooy gérer kër Wally bu fekkoon ne xatal nañu fa wala mu xool ñu fa benn bët boo xamante ni daf ñuy tax a xat mais kon ñu téye suñu bopp heure bu ñu laay fëgg soxna man heure bu ñu laay dugg néegu Wally heure boo xalaat rek mooy ñëw fëgg ko Wally mais soxna elle est hors pair du la ciipatu du la ne gêné nga ma du la ne da nga gàtt xel parce que xam na ne li ñuy def yëpp ci liggéey bi la ma wax la dara daaw dem nañu Europe man ak Wally ak soxna nekk ci liggéey bi ci suñu féex xam nga damaa féex war a réserver hôtel ñu nekk ci liggéey bi ba hôtel yi tëj ñu am benn chambre man ak Wally ak soxna ñoo bokk fanaan ci néeg bi kon xam nga ne kooku jàmbaar la yàlla na ko yàlla defal jàmm xale bu baax la. su waxtaan bi neex na l'émission tire à sa fin mu nga ñu wax mot de la fin beeg yooyu ak ay projet waaw Amina boo dalalee géwél nag da nga war di yaatal nag émission bi daa gàtt waroon ndax doyalu ma ndax fii sama kër te wax fa dëgg yàlla fóotal mbëtt roccil bar la ñu wax waaye nag bay ci say woyu tànk te BGTV bi day site boo xamante ni daf ma neex parce que nag
géwél yi dañu yàgg am cër ci réew mi keroog ba tubaab ba yabalee na dem leen Sénégal xoolal ma nu ñuy def ba yilif leen ci esclavage laay wax tubaab bi ba mu ñëwee étudier dëkk bi ba mu delloo dafa ne kilifa ya lu mën a ne la mën nañ leen a yilif mun nañ fa dem yor leen lu ñu bëgg ñu def ko waaye ñaare ngi nii day ku fa bëgg toog faaw nga baleen fa mu ne ko ñooñu ñan la mu ne ko géwél yi ak sëriñ si kon géwél yàgg naa am cër ci réew mi bu buur géwél de doomu buur géwél ne ci réew mi liggéey ba ñu nangul ko mu ubbi site bi war naa mën a ne asma sur mbay suñu maam ju baax ci na ma yuusu géwél bu ne buur la bu ko yàqul ma ne ko maam nu ñu yàqee géwél nu ñu yàqee ngéwél mu ne ma reewande ak mbaadoo la akub dof yàlla bum ñu dal may wax ne liggéey rek a wóor moo xam ngay géwél moo xam ngay géer moo xam ngay lu mu mënti doon seul le travail paye nañu nangu ne dañu war a liggéey gëm ne xam nga ne géwél ëpp xam-xam ci réew mi yàlla daf ñoo may xel sëñ Tuubaa bu ñëwee ñun la wax loo Seydi Hadji Malick ñàngam mi ak mbindam mi ba mu bëggee mu wër àdduna ñun la wax loo kon bu ñu nangoo xel bi ñu yàlla may te taataan ko rek lu ñu bëgg mën nañ koo am donc chapeau à Bour ñu ngi koy encouragé di ko xamal ni li mu bëgg ci site bi mu war a jóge ci ñun saa yu ko bëggee taxaw nañu ngir def ko gratuitement entièrement ak xol bu yaatu incha allahu rabbi di nuyu Sénégal yëpp di remercier ñëpp di leen wax ni wax fa dëgg yàlla man la Youssou Dieng bu Alaaji Papa Dieng wala ma tuddee noonu Dieng war si la mend ak Baabu Mbend naaru Umi Jabaay bàyyi Sofia ak aji mbuuba mais wax ji mun na sax ñàkk tege jaar yoon ñàkk tege ci yoon bu boobaa ci ñun rek la lépp loo xamante ni wax nañ ko te mu xaw a jaar yoon rek ndimbalub suñu borom la may nuyu sénégalais yëpp à travers BGTV bi di wax ni réew mi ñoo ko moom kenn du ko defar à notre place mais ma waxaat ka doon wax ne dama ñàkk teggi ndax nee naa na ñu tëggaat kàllaama olof dafa lépp ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la mu ne wax jooju amul maanaa fekk àgguñu ci réew mi ba bëggu nit gënal ñu suñu bopp baaxaguñu te réew mi dootul jag sama bopp ma la gënal du bañ naa la war nga toll nag fu la keneen di gënale ngir réew mi dox ndax réew yu dox yëpp intérêt ñëpp moo tax mu dox waaye intérêt personnel doxalul réew loolu boo koy dégg yaree ko xale sama bopp ma la gënal du bañ naa la xale ba du am esprit partage te àdduna nag partage oo koy doxal àdduna lëkkaloo moo koy doxal waaye monopoliser yilif ñëpp nit ñi xëy di la rang ngay joxe ak gëddaate ak toroxalaate loolu yorul réew nañu bokk ndey bokk bàyyi xam ne réew mi ñoo ko moom moo xaar ko benn yoon kenn du ko defar à notre place nañ bokk ndey bokk bàyyi yéenante lu waaye am ñu yéenu ko waay yàlla li mu sàkk yëpp ngir ñun la Sénégal soxla nañu ay milliardaires dañ ko rafle gars yi nañu bokk ndey bokk bàyyi ñii di bind ci film avant l'indépendance avant indépendance mais les cinéastes sénégalais faisaient partie des meilleurs en Afrique ñu dem tey ba jongante yi sax bokkatuñ ci ndax lan ay nit yu toog ci seen clavier di bundu xataal ak a xoxatal ay nit di soxorante ak a kii du jullit kuy jullit yàllaa ko xam yàlla nee na yonent bi bañ ko waxee kuy jullit mi na ki jullit yi mucc ci kàddoom mucc ci ay loram mucc ci làmmiñam koo koy jullit waxul borom julli gu rëy geeg borom naafila yi dafa ne ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci sab lor ak sa làmmiñ gars yi jërë ngeen mbokk internet ci BGTV nee naa leen waxtaan bi neex na man doyalu ma sax nee naa ko Youssou dama lay dog foofu léegi ba nga waxee sànni si ñaari moo dama ni ku mu neex na bëggoo géwal waaye ku fi géwal yi bàyyi baaxoo loolu moom foog ma sànni ko si rek si Bour Gueweul TV di la remercier di la wax yow sama fierté nga ma toog ak yow ndax sama deret nga te mënoon naa ñëw tam doo ma ko accepter loolu lépp am na fi macha allah dama leen jox rendez-vous ak beneen émission rek ak Amignon One Love.